ginnaaw bu site internet bi di Global Firepower publié armée yu ëpp doole ci monde bi en 2020 ci armée yooyu ñu am ci 35 pays africains tey nag dañ leen di wax 10 pays africains yoo xam ne ñoo ëpp doole ci Afrique wan leen seeni armes yu tax ñu mën a bokk ci 135 pays yu ñu doon def seen examen. ñu ngi leen di nuyu yéen ñii di suivre seen bii di histoire de l'Afrique. Top 10 armée bu Libye 80e au niveau mondial 10e Afrique seen armée bi moo ngi nekk 30 000 soldats ak 30 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 9 armée bu Soudan 76e au niveau mondial 9e Afrique seen armée bi moo ngi nekk 18 900 soldats ak 104 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 8 armée bu Congo 71e mondial 8e Afrique seen armée bi moo ngi nekk 134 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 7 armée bu Éthiopie 60e au niveau mondial 7e Afrique seen armée bi ñoo ngi nekk 160 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 6 armée bu Maroc 57e au niveau mondial 6e Afrique seen armée bi moo ngi nekk 310 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant 200 000 soldats au service de la population.
Top 5. Armée bu Angola 56e au niveau mondial 5e Afrique. Seen armée bi moo ngi nekk 1700 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 4. Armée bu Nigeria 42e au niveau mondial 4e Afrique. Seen armée bi moo ngi nekk 120 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 3. Armée bu Afrique du Sud 29e au niveau mondial 3e Afrique. Seen armée bi moo ngi nekk 81 300 soldats 66 800 yu pare pour guerre à chaque instant 15 000 soldats au service de la population. Top 2. Armée bu Algérie 28e au niveau mondial 2e Afrique. Seen armée bi moo ngi nekk 280 000 soldats 138 000 soldats yu pare pour guerre à chaque instant. Top 1. Armée bu Égypte. Armée bu Égypte mooy armée bu ëpp doole Afrique 9e au niveau mondial 1er Afrique. Seen armée bi moo ngi nekk 920 000 soldats 440 000 yu pare pour guerre à chaque instant 48 000 au service de la population.
lii moo nekkoon vidéo tay bi ginnaaw boo leen seetaanee vidéo ba pare ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te di commenter